Yeah, what a big tangalang. Welcome to the sal, Khalil Akatsuki SN. Wow. Ah, pas bien, sorry l'officiel, champion of PA, you know what I'm saying? Let's get it! Bang. Nous sommes ici, nous avons fait notre kaitek, nous avons fait notre kaitek. Jox ñu ñaar mo djimo ha ay djimo gaay war ñu jox djimo pour ñu bind ko légui légui ci ay affaire yu yéme ci djimo ko affaire yo xamné ku téggé ñoko lañuy téggé gaay jox nañu ay mooré jox nañu mooy geen xol mo xol ay boisson yaay am t-shirt mo mosal yaay am yoon ak dessin Yeah. The officer. Tere Dakar. Akatsuki. Hey. And Kaitek. Huh? Akatsuki. Hey. Wow. Hey. Xamul len dara ngeen bëgg ma ñor di king woma ci kayte ak ma woma ci boisson bokku ci projet pour ci fi do ñu fi dégg nak du na sen boisson li mo len dox nekul ay ngelaw mo tax bu ñu ma lek sen poisson nopp du wax sama t-shirt li ma yenn dis ak no sama poisson ay def kat tigel len def suñu miss c'est do mesure té yoyu ñu fis rappel bu gatt ni jamu dong ay dessin animé la fi gis ñu metti ni ñoo len miss ba bu ma ni ëtti miss milieu terrain pour bassis my best équipe ay ñom ñep la ra ci ni dexin Nere ni sawi te teddi te ga ay siki di defi fess grand théâtre lolu moy obi men bi la tok digi celebre yon limay liggey xadu ci sama nom jagg bi xadu to ci sama koñ nokku te fet saga temo ay bokku ñu groupe yi dañu lay taal ay ay dañu lay taal bokku ñu groupe yi dañu lay taal ay ay dañu lay taal sa clip bi comme dessin animé limay liggey xadu ci ñom ha ha may honne ay ñu ñu ñu